asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi, sunu benn mbokkum jullit a ngi nii di laaj mu ni dafa wax sax mu ni man de su ma la nëbbul bari naa ay bàkkaar lool, mu ni ndax yàlla dina ma baal. mu teg ca mu ni ñaanal ma ngir yàlla. insha allahu dinañu la ñaanal mbokkum jullit. waaye nag yàlla suñu borom tabaraka wa taala mooy borom yërmande ju yaatu ja. moom ci boppam sax mooy yërmande, moom yàlla arrahim. yàlla mooy arhamur rahimin. mbokkum jullit, yàlla ku mën a jéggale la, ku bari yërmande la lool mbokkum jullit. benn xadiis a ngi boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo na ko jàngal. yàlla wax ko, moom laa lay fàttali mbokkum jullit, maak yow yépp sax nu bàyyiwaat ci xel bu baax. yàlla sa borom tabaraka wa taala loo bari bàkkaar dana la ko jéggal su fekkee doo bokkaale katub yàlla. li féeg yaa ngi ci tawxiid di jaamu yàlla ca nam waree na ko yàlla bëggee, lépp lu yàlla jagoo ci jaamu nga jox ko loo bari bàkkaar insha allahu yàlla dana la ko baal. xadis bi noo ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik, yàlla na ko yàlla gërëm. at-Tirmidi moo soloo xadis bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo wax yàlla dafa wax ak doomu aadama ni ko, yow doomu aadama, li féeg yaa ngi may ñaan di yaakaar sama njëggal ak sama yërmande, danaa la nangul say ñaan, jéggal la say bàkkaar ak num mën a toll te duma faale dara ci loolu. wala ubaali, duma xool ndax bàkkaar yaa ko tey wala teyoo ko, duma xool ndax bàkkaar yi yu mag la wala yu ndaw la. num mën a toll li féeg yaa ngi yaakaar sama njëggal ak sama yërmande, dama lay jéggal say bàkkaar. loolu la yàlla wax. mu tegaat ca mu ni, yow doomu aadama, yàllaay wax de, mu ni yow doomu aadama, say bàkkaar bu tolloon ni yaatuwaayu asamaan si ni mu yaatoo, nga xool ba fa sa bët yam ni mu yaatoo, yàlla mu ni say bàkkaar bu tolloon noonu, waaye nag noonu mu toll di bari, nga sukk jéggalu ma man sa borom, yàlla mu ni danaa la jéggal te duma ci faale dara, duma ci seet leen nag, duma xool ndax yaa ko tey wala teyoo ko, duma xool ndax bàkkaar yu mag la wala yu ndaw la. li féeg sukk nga jéggalu ma, yaakaar ma, danaa la jéggal yow jaamub yàlla bi. loolu la yàlla wax. mu tegaat ca mu ni, yow doomu aadama, soo ñëwoon yowmal qiyaam fekk ma fa, ma gis say bàkkaar toll ni yaatuwaayu suuf si, maanaam suuf si ni mu toll lépp nga am ko ci ay bàkkaar, waaye nag ma gis ni kat yow mii ku nekkoon ci tawxiid nga, daawa bokkaale yàlla, lépp lu yàlla jagoo woon ci jaamu jox nga ko ba mat sëkk, waaye nag say bàkkaar moom bari na ba toll na suuf si. yàlla mu ni danaa la indil njéggal ak yërmande ju toll ne suuf si, jéggal la say bàkkaar, yërëm la, gannaaw ni ko woon ab bokkaale katub yàlla. kon bokkum jullit, loo mën a daw ci bokkaale daw ko, tey sukk di jéggalu sa boroom, tey yaakaar yërmandeem, yàlla dana la baal. li féeg nekkoo ab bokkaalekatu yàlla, te sax bokkaale gi lu mu rëy yàlla mën na la ko jéggal su fekkee génnaale woo ko àdduna. waaye nag bokkum jullit, booy tuub dangay fexe réccu la nga doon def nag, bul ci delluwaat mukk ba noppi nag di def lu baax. fu yàlla waxee danaa leen jéggal, danaan bul ca delluwaat te saxal di def lu baax. illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan. kon bokkum jullit, sa bàkkaar lu mu bari maak yow, yàlla mën nañu koo jéggal insha allah, ci kaw su fekkee noo ngi jéggalu, ci kaw su fekkee wattandiku nañ lépp luy bokkaale, ci kaw nuy jox yàlla li mu jagoo lépp ci ak jaamu, ci kaw nuy fas yéene nag di def lu baax li des ci sunu dund gannaaw bañ tuubee, ci kaw nu rëccu la ñu defoon ca lu bon loolee te bàyyi ko. nu mën a toll ci rëy ci yaatu, yàlla danañu ko jéggal insha allah. bokkum jullit, yal na nu yàlla boole jéggalal boppam, defal ñu yërmande adduna ak gu àllaaxira, defal ko mboolem jullit.
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.